salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxu si am Ahmadou Café TV tey jii ñu ngi fi xam ngeen moo di Njaareem waaye ànd ko suñu jàmbaar bi soxna si Touba ko jëm sëriñ Modou Fatou sëriñ Modou Fatou sëriñ Massamba ñu ñëw si nga xamante ne moo di kër Cheikh waaye ànd ko Ahmadou Café Touba ñëw si ak nga xamante ni moo di sëriñ Amdi Modou Benda ñu gën ko xam si xalifa général des Baye Fall mu nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ngeen fi noonu jàmbaar bi ñëw ni ànd ko Ahmadou Café Touba ngeen si noonu suñu yaay soxna Maam Jaara Mbàkke waaye ànd ak xale café bi di tuddee jëwriñ suñu Dame Café day yóbbaan na ñëpp macha allah ñu am solo lool. ñoo fi ziare si fi nga xam ne moo di xam sant Baye Fall waaye indaale café bi amiin Mbacke amiin nee na nga yàgg lool de Mbacke sëñ bi ñaanal ko yow sëñ bi ñaanal ko